أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokku jullit yi mbokku internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro ci chaîne bi nga xam ne mooy coranique les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk dañ fi séddoo ak yéen yenn yi nga xam ne ci xam-xami alquran la ak i secret nga xam ne dana yombal dundu doomu aadama te génneeku ci ay jafe-jafe ñu leen di ñaan rek te di leen ñaanal yàlla na yàlla defal leen jàmm may leen tawféex vidéo bi képp ku koy seetaan mu fekk la ci ay jafe-jafe yàlla na yàlla saafara ko képp ku nekk ci lali hôpital yàlla na yàlla yëkkati la képp ku yor ay bor yàlla na yàlla yombalal loo ko fayee te may la wërsëg wu bari ba dootoo soxlaati dara ci barke alxuraan ndax yàlla mën na ko te jox ku ñëpp du dara ci moom ndax lim yore doomu aadama mënu koo jeexal. ñu leen di wax rek ngeen abonné ci chaîne bi nga xam ne mooy coranique les grands secrets ndax ngeen mën di jot yenn ci suñuy vidéo yi nga xam ne naam xam-xam bi bëriwut te bëreegut sax dañuy wax waaye nag mu néew mu bëri ñi ngi xool tey gëstu waxtu wu nekk njariñ yi nga xam ne njariñi doomu aadama la nga xam ne dana yombal dundam ak mbiram yëpp ñi ngi ñaan yàlla lépp loo xam ne joxe nañ ko fi nit jariñoo ko yàlla na ci gis li muy ut képp koo xam ne jokkoo nga ak ñun itam loola si lënt rek danañ la ko leeralal nga defar ko sa bopp bu la yitteelee incha allah tey nag dañoo ñëwoon ak yéen ci secret bu am solo secret bu mag a mag a mag boo xam ne ay mbiram fu ngeen ko xalaat rek weesu na ndaxte àdduna bi léegi dana tëradi ndax yàlla mooy dogal dana jaxasoo itam ci doomu aadama yi ci ñenn ñi dana bëri ay jafe-jafe ak i lënt ba nga xam ne doomu aadama bi yàlla dana dogal mu féetewoo fi nga xam ne mooy caabi féete na ko ginnaaw képp koo xam ne nag danga am sa mbokk moo xam ne dafa nekk ci kaso sa mbokk moo xam ne nekk na ci kaso nga bëgg mu génn incha allah boo jëfandikoo secret bi bu soobee yàlla incha allahu dana génn ci loo xam ne du yàgg bu soobee yàlla secret bi nag ni mel nii ni ngeen koy bindee nii ni mel nii ni ngeen koy bindee waaye gis ngeen ci digg bi foofu ñu am lu vert li ngeen di gis noonu moom turu ki nga xam ne moom nga bëgg mu génn kaso moom nga fay def ndax dafa am kuñ ko doon defaral nii waaye nag dañoo bañ turu bi feeñ moo tax ñu baaree ko noonu waaye ci digg bi karo bi ci digg bi turu ki nga xam ne moom nga bëgg mu génn kaso moom nga ciy def incha allahu képp ku ko def bu soobee yàlla ki nga ko jox yàlla dana yombal génnam incha allahu nu mu gën a gaawee soo ko defee nag da nga koy def téere nga ëw ko ak deri bukki moom lañ koy ëwee nga jox ko mu def ko ci poosam soo fexee ba mu jot ko ba def ko ci poosam incha allahu rabbi yi yàlla dana yombal génnam ci foofu nga xam ne fa la nekk. ñu ngi leen di ñaan beneen yoon ngeen abonné ci chaîne bi ngir man di jot yeneen vidéo yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal def jàmm ci àddina bi yépp ba beneen yoon incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. auzu billahi min asheytaan arrajim bismillahi rahmaani rahim